soxna si ñu ngi leen di nuyu bu baax mu mel ni dañu nekk ci waajal benn guddi muy guddi mawlidu nabi juddu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni mooy borom dëkk bi di maam Cheikh Seydul Hadji Malick radiyallahu taala anhu moo ñu wax lan mooy juddu rasulullahi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ni maam Cheikh Seydul Hadji Malick dafa tàmbale ci yonent bi ba muy nekk leer jële yonent bi leer indi ko ba mu nekk liir jële ko liir indi ko ba mu nekk néew bañ ko suulee sax bay dem ka mujj ci bàmmeelu rasulullahi maam Cheikh Hadji Malick wax nañ ko bi muy nekk leer nag moom lay wax ci wa innahu iz arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alamin waaye bi muy nekk nit maam Cheikh Hadji Malick ci moom lay wax ci ba tey di wax ni wa mawliduhu bihi sharafun wa xiiru fa fi taazimi injaaxu sujuni nee na juddoom googu moom rasulullahi bi muy judd dafa judduwaale tedd nga waaye dafa judduwaale xiiru ay yiw mooy ay tabe mooy jamono dafa tabe bi njool maaka di judd dafa judduwaale yiw comme que nag jamono ji muy judd dafa judduwaale tedd nga judduwaale yiw maam Cheikh Hadji Malick ni am na lu yàlla denc ci juddu gi ñu ni ko lan la ci denc mu ni fa fi taazimi bu ngeen ko màggalee in jaaxu sujuni seen aajo yëpp faju mooy ku bëgg sa aajo faju kon da ngay màggal juddu rasulullahi moo tax li ñu bëgg ñun xeetu yonent bi li ñu bëgg ci juddu gi la ne li ñu bëgg yëpp ci juddu gi la ne ndax ala azimu leylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulu maam Cheikh Seydil Hadji Malick nee na ala waawee azimu màggal leen ñu ni ko si lan la ñuy màggal mu ni leylal wiladati guddi juddu rasulullahi ñu ni ko pour lan mu ni xisbatan ngir màng ay yiw ñu ni ko suñ ko màggalee dañ ci am ay yiw mu ni yiw yu bari lañ ci am waaye nag isa lam yakun naxwal xaraami udulu bu fekkee nag màggal gi jëngul jëm ci lu xaraam mu ni màggal leen juddu gi waaye bu fekkee dafa jëng jëm ci lu xaraam nag mu ni bu leen ko def moo tax Tiwaawan gii ñu nekk ba fii ñu toog tembe biig xalifa bi muy def déclaration bi ci jumaa ji dafa wax ni ku yor lu xaraam bu ko indi loolu du moom moo ko wax maamam Seydul Hadji Malick moo ko waxoon moo ni woon li may def mooy bis bi ma fi am di ko fi woote muy juddu rasulullahi mu ni ku am lu xaraam bu ma ko indil soxlawu ma ko noonu la mel ndegem nag juddu yonent bi lay wax ni bu ma kenn indi lu xaraam rawatina néegu yàlla kon lépp lu xaraam bu ko kenn indi fii moom soxlawuñ ko moo tax juddu gaa ngoog isaalam yakun naxwal xaraami udulu suñu ko màggalee dañ ci am tiyaaba waaye bu ñu ko màggalee suñuy aajo yi bari faju ci looloo tax Seydul Hadji Malick woote ko fii ci Tiwaawan ni nañu màggal juddu rasulullah. ñu màggal juddu rasulullah ak sëñ Alaaji Malick sëñ Babacar mooy premier xalifa mais dañu gis ni par exemple ñu juddu léegi. c'est comme si. sëñ Babacar mooy fondateur Tijaan. c'est comme ni sëñ Babacar moo remplacé entre guillemets Alaaji Malick. dëgg la loolu lan nga ci. dëgg la loolu Serigne Babacar si moo ko waxaloon boppam dañ ko laaj ni ko si Seydou Hadji Malick de sa baay maam Maodo sëñ Babacar ni maa ko sut ñu ni ko si lu tax nga sut ko mu ni ndax nit ku la tingoom nga sut ko te Maodo ma tingoom waaye Seydou Hadji Malick radiyallahu anhu tariqa bii ñu nekk ñun ci tariqatu tijaan yi lañ nekk. tariqa bi Seydou Hadji Malick fondé wu ko Maulana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ca Faas moo ko fondé ca Fès mooy borom tariqa bi waaye yàlla dogal na Seydou Hadji Malick moo tasaare tariqa bi jazallahu xayra jazaihi pour lan bi nashri tariqil ahmadi wa zabbihi Seydou Hadji Malick moo tasaare tariqa Cheikh moo ko tasaare ba tariqa bi daj kàpp àdduna yamul ci tasaare ko waaye wa zabbihi moo défendre tariqa ba kenn duuru ko bi mu ko tasaaree nag défendre ko benn bis mag fekk ko mu toog. ni ko yow Seydi Hadji Malick liñ lay coow naan la Malick Fawad Seydi Hadji Malick lu ne ñu la koy wax mu ni ko yow mag mi ni ko yow daal doo kenn ci waxin yow sa liggéeyu bàyyi nga lépp Ousmane a ko waral maam Cheikh Hadji Malick ni alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen nangoo ni sama baay moo liggéey li fi ne baayam moom maam Ousmane xutbu la woon xutbu muy ngënk la woon ci jamonoom xutbu boo ko dégg ci tubaab mooy général maam Ousmane bi jur Seydi Hadji Malick général la woon abal habibi salilal qutbi Ousmana waxida asrika taidan wa irfana kon moom général la woon maam Ousmane waaye Seydou Hadji Malick ni man ni ma mel yëpp maam Ousmane sama baay la waaye nag yéen a ngi laaj man nan laa mel da ngeen di bàyyi ba ma màggale su Babacar si màggee Mouhamadul Mansour màgg Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh màgg Serigne Habib màgg ci ngeen di xam man Maodo maay kan bi njaboot gi màggee nag sëñ Babacar bi Seydou Hadji Malick di dem di wuji borom 1922 sëñ Babacar nga am 37 ans 37 ans amagul sax 40 ans waaye booba fekk na baayam defar na ko ba mu fees dell place bi baayam war a toog fi baayam nekkoon fees na ko dell baayam bi mu ko defaree pare na koo jël tingom ko teg ko ci ay mbagam te nit ku la tingom ñëpp seen la dañuy wax ni fi ñëpp tëdd ku fa taxaw ñu seen la booba nag ñëpp tëdd sëñ Babacar si képp a taxaw
ñu séen ko séen googu ñu ko séen nag moo tax mu des ci xolu jaam ñi des ci xolu ndaw ñi. Tijaan boo gis njaboot Seydi Hadji Malick boo gis ki gën a jige ci làmmiñam mooy Serigne Babacar Sy loolu nag nu mu defoon baayam moom Serigne Babacar ak lu ko baayam defal moo ko may loolu mu am moo tax waaye tariqa ñoon wii di kër gi maam Cheikh Hadji Malick moo ko fondé moo sos tariqa bi moo sos yoon wi gàmmu gi Seydi Hadji Malick moo ko sosal boppam doon ko def waaye defar njabootam gi bàyyi leen fi ba Serigne Babacar moomu nag nga tudd mooy premier xalifa Seydi Hadji Malick dëgg la parce que Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu moo njëkk a nekk xalifa Seydi Hadji Malick gannaaw Serigne Babacar ku ñuy wax Cheikh Hadji Mansour mooy wéyjuru xalifa bu bees bi xalifa actuel bi muy Serigne Babacar Sy Mansour bu papaam muy si Alxaaji Mansour mooy ñaareelu doomu Seydi Hadji Malick Serigne Babacar daf faatu altine talaata àllarba alxamis ajjuma Cheikh Hadji Mansour faatu muy papay xalifa bi kon moom yàggul ci xilaafa gi bi muy dem mu jël xilaafa gi jox ko Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh Ma Abdou nag moo yàgg ci xilaafa gi ndax Ma Abdou mu ngi ci toog 57 ba 97 kon toog na ci 40 ans yàgg ci bi Mame Abdou dem nag dafa jël xilaafa gi moom 97 jox ko sëñ Mansour booba àdduna bi daje nañu bëgg Alaaji Abdou tijaan yi bëgg ko murit yi bëgg ko xaadar yi laay ñëpp bëgg Alaaji Abdou chrétien yi ñëpp bëgg ko bëggeel googu ñu bëggoon Alaaji Abdou nag mu dundandoo ak ñoom ba mu yàgg bi muy dem ci Mame Abdou sëñ Mansour dafa toogee xilaafa yi bari moo tax xilaafa mel ni mu mel sëñ Mansour bi muy am 72 ans ci lay doon xalif général di tijaan ci lay doon xalifa Cheikh Seydil Hadji Malick ndax ci la Alaaji Abdou dem waaye papaam Serigne Babacar bi muy am 72 ans ci la wuy ji boromam kon sëñ Mansour a toog mottali mission papaam muy am sëñ Babacar si am na papaam bu ñuy wax Cheikh Hadji Mansour booy papay xalifa bi tey moo yar sëñ Mansour moom lañ ko tuddee moo ko yar da koo waxoon ni ko ñaan naa yàlla booba 11 ans la sëñ Mansour am Cheikh Hadji Mansour ni ko fa yaa Ahmadal Mansour najlal xalifati fala zilta Mansouran la daa kulli wijhati yow mi nga xam ne yaay Ahmadal Mansour doomi Serigne Babacar yàlla boo deñ di dajeeg ndimbalu yàlla foo mën a jublu mu sëñ Babacar sëñ Mansour ku ko mës a gis sa am ndimbal mu jël xaside bi fi ko turandoom bind indi ko ci papaam sëñ Babacar xool ko daan ni amiin moo tax sëñ Mansour daan na wax naan sama ñaanu turandoo sama amiinu baay moo ma def ni ma mel baayam boobu nag ci 11 ans sëñ Mansour mu ni ko di nga xool di xëy doon sa xalifa maam Seydi Hadji Malick di nga xëy doon xalifa général Tijaan ñaanal ko yàlla moom ci 11 ans dem baayam ñaanal ko yàlla papaam Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh it wax koo wax ju rëy moom Abdoul Aziz Dabakh da koo wax bi mu koy jox xilaafa gi 97 le 3 septembre 97 la ko jox wuy ji boroomam le 14 septembre bi mu ko koy jox dani ko yaa majma al bahrayni yaa alamal huda yaa tarjumaan al ilmi wal qur'ani naan ko yaa siiba wayhi zamanihi bal qussahu ilman wa fahman duuna maanu qur'ani xam nga lu mu ko wax yaa majma al bahrayni yow mi nga xam ne yaa fekk ñaari géej nga boole leen ñuy benn muy baxru shariati baxru xaqiqati yow sëñ Mansour yaa boole ñaari géej yooyu sëñ Mansour da daan toog téere yi ñu koy indil fununu xam-xam yi ba tey ci université maamam Seydou Hadji Malick ñu koy indil fununu xam-xam yi sëñ Mansour di wax yëpp sëñ Mansour loo ko mës a indil loo xam ne ci xam-xam la lépp lay tontu musta delloo masala mooy loolu ci mooy baxru shariati su baxru xaqiqa ñëwee da daan toog léegi nit ñëw léegi mu defar léegi nga baax léegi dem ñu indi dof koo xam ni dafa dof ba ñu yeew ko ñu indil ko léegi mu faj ko léegi nga dem te fajjakat du bind jox la nga takk wala mu jox la nga naan déedéet am na ñoo xam da leen a dóor mbéj ñu wér am na ñoo xam ne maraaki sam la si mi dóor leen ko ñu wér am na ñoo xam da leen a xool rek ñu wér kon daan na def ci ñaari wàll yëpp loolu nag fu mu ko jëlewu ko ci benn réew jëlewu ko ci benn dëkk mu ngi ko jëlee fii ci Tiwaawan gi mu juddoo muy dëkk maamam Seydul Hadji Malick sëñ Mansour nag bi muy toog yàlla def ci papaam Abdou ndigalam ak ñaanam mu toogaale bayre maam Abdou bi mu ko koy jox dani ko Mansour santal yàlla sant gu wér loolooy li jaadu defal bi duuni tawaan yi Mansour santal yàlla sant gu wér loolooy li jaadu defal bi duuni tawaan yi lu tax mu sant loo ko yàlla mooy da ko xam ni nit ñi danañ ko bëgg dafa xam ni dana jéem ci mission maamam kemtulaay kàttanam mu toog nag toogaale bayre ñëpp bëgg sëñ Mansour da daan yor prise la yoroon prise ngay egsi léegi mu balancé la léegi nga dem doon milliardaire bari na fi ñu ko def nga ñëw léegi mu ñaanal la léegi nga dem branché la nga dem doon borom xam-xam nga ñëw léegi mu yëkkati la def la loo xam ne da nga daan nit da daan feebar ay at ñu war la tëj prison wala nga feebar bu yàgg nga ñëw mu ñaanal la nga wér loolu ko yàlla mayoon nag moo tax maam Abdou ni woon ko santal yàlla sant gu wér loolay li jaaru defal bi duuru tawaan yi looloo tax nag ndaw ñi gannaaw papaam yooyu ndaw ñi bëgg ko def ko niñ ko def moom Serigne Mansour.
importance bu gàmmu am. ñëpp dañ koy màggal fu ne. monde entier. léegi temps yi ñu ngi ci réseaux sociaux ñu gis ñoo xam ne dañuy dingar loolu naan gàmmu bidaa. yow lan lañ koy. waaw xam nga bidaa boo ko déggee ñu koy wax mooy bidaa la olofe ko yàq naan bidaa waaye al bidaatu la wax mooy lu ñu moom la ñuy wax mooy lu ñu sos. lu ñu sos mooy loo xam ne yonent bàyyiwu ko fi ñu sos ko waaye ñoom ñiy wax loolu seen xam-xama soriwul yàlla mi bind jaam ñi moo njëkk a gàmmul yonent bi soxna si bis bu ne nga gis ku juddu ci benn maternité wala clinique waaye boo juddoo fa nga juddoo kese ñoo yëg ni saal ba nga juddoo ñoo yëg ni diw am na doom da ngay wër ci dëkk bi ñu naan diw dafa am doom doo ko dégg après loolu kay papa may jël téléphone am di yëgal ay mbokkam ñu ñëw ci ngénte li waaye nga juddu léegi adduna bi yépp maase woondoo yëg ni am na ku juddu kon kooku yàlla lu mu bëgg ci lool du neen yonent bi dafa gane jamono léegi maam Cheikh Seydou Hadj Maay dañ koo laaj ni ko yonent bi xam nga lu tax nag maam Maodo wax ñooñu di wax léegi dafa am leen naqari dafa am lu ñu bëgg a wax te waxuñu ko mooy lu tax ñoom ñëpp ñu bokk yonent bi Seydou Hadj Maay am li am ci lim ci am loolooy problème bi xam nga yonent bi xam nga nit dañuy boo demee ci sëriñ buy ñaan ni ko ñaanal ma su xamul sa biddéew du la mën a ñaanal foog mu xool sa biddéew ba xam yow sa biddéew lu mu tollool mu doog laa ñaanal biddéewu Rasulullah rek Seydou Hadj Maay moo ko xam soo demee ci xilaas dani tuluuhu wa tuluul mushtariq tarana yaa saada muxtabisin min nuuril amami nee na tuluuhu bi Rasulullah di fenk mooy bi muy gane jamono bi muy juddu rek wa tuluul mushtari ak biddéew bu ñuy wax biddéewu mushtari nee na iqtarana ñoo lëkkaloo juddu ñoom ñaar kon yéen bi da nga naan biddéewu mushtari la loolu nag Seydou Hadj Maag moo ko xam ci saase nee na bi muy wàcc maam Cheikh Hadj Maag nee na judduwul guddi nag judduwul bëccëg te guddeeg bëccëg a am loolu nag xam-xamu Seydou Hadj Maag ci école am nga koy xamee xala weeru koor boo ci demee nga toog di xëdd ba dégg jàkka ji ni asalaatu xayru mina nawmi da ngay arrêté xëdd waaye doo julli suba lu tax doo julli suba mooy suba jotagul waaye guddi gi jeex na dootoo lekk temps boobu ngay xaar nag bokkul ci guddi bokkul ci bëccëg ndax doo julli suba te guddi gi jeex na waxtu diggante boobu ci la Rasulullah judd moo tax yonent bi juddoom gi da nga naan guddi la waaye guddeeg bëccëg ko bokk maam Maodo nee na mat gaa tàmbali ci guddi gi waaye jeex ci bëccëg gi bu di bi layli waaye waxtama bin nahaari diggante boobu da nga naan guddi la bëccëg la ci la Rasulullah gane jamono bi mu ganee jamono nag maam Maodo nee na dafa gane jamono rek adduna bi yëpp ci saase ñu maasandoo yëg ni Rasulullah gane jamono xam nga kan moo njëkk a gàmmu Rasulullah ci bisu juddu ga Iblis xam nga Iblis mi gën a bon ñëpp moom gàmmul na yonent bi Iblis war na tan ran na Iblisu li mawlidihi wa hiina ihbaati wala ni war rajami Iblis dafa daal di dajale waa këram yëpp la dajale mooy junuduhu waa këram yëpp la woo dajale leen ñëpp ñëw ñu ni ko loo ñuy doy Iblis di yuuxu war na tan mu yuuxu ranjantalu ran na mu onk ba àdduna bépp lépp képp ku bokk ci moom yëg ni Iblis onk na ñu daw ñëw teew ci kanamam ñu ni ko lu xew mu ni dafa gane jamono léegi ñu ni ko kan mu ni ki nga xam ni juddoom moo ñuy folli ñun ndax juddoom moo ñu war a folli waaw kooku loolu mu def lan la loolu gàmmu la moo dajale waa këram ni leen ki nga xam ni mooy folli kéefër muskaana sa maam Maodo nee na muskaana jamono ji nga xam ni at la a fenk na moom rasulullahi xad ata dafa dikk ci ñun fawzun tuuf texe lanaa ñeel ñu nee na wal kufru kéefër ci saase ba daa feeñ ne fii kafrin ci nëbbu wala fii kufrin wasidaami kéefër feeñ ci nëbbu ak njàqare kéefër ngi tàmbalee am njàqare tàmbalee nëbbu ngir gane jamono rasulullahi Iblis daan ni waa këram kii nëbbu kéefër nag alak ñu ñun ak sama waa kër folli suñu nguur mooy gane jamono tey kon gàmmul na ko ndax gàmmu gi leen rek la ñuy waxtaane mooy yenent bi mu juddoo moo indaale li ñu war a yóbbu aljana moo fay kéefër maam Cheikh Seydou Hadj Maag nag daan ni yàlla mi borom jaam ñi ca juddu ga xoolal bi mawlidika dunya zahad wa tazayyanat wa daanat li arbaabil uqulul amaniya bi mawlidikal iwaanu saara mu nakasan dafa am benn palais bu ñu doon wax iwaanu Kisra buur ba fa dëkkoon Kisra la tuddoon buur ba dafa waxoon ni jamono maa ci yilif lu juddooti ci àdduna maa la yilif bi yonent bi ganee jamono ci saase yàlla daan ni buur boobu ñuy wax buuru Kisra palais boobu mu dëkk nar a tiim Seydina Muhammad yonent bi guddi tey dara du ko tiim yonent bi dafa ganee jamono rek palais ba màbb bi mawlidikal iwaanu saara mu nakkasan dafa safaanoo mooy palais ba la féete woon kaw moo si féete suuf palais ba safaanoo walil maa i xawrun baadama kaana jaaree dañoo amoon ndox ñoom ndox moo xam ne dañ koo defoon géej dex la woon ñu ko doon jaamu bi Rasulullah ganee jamono ndox ma ci saasa dafa niis ndax ganee jamono Rasulullah
wa fii xumudu naa dafa ñooñu amoon safara si nee nañ ñoom upp nañ ko xam nañ safara si junniy at upp safara si junniy at safara si tàq junniy at kon yàgg naa tàq rasulullaay dafa gane jamono ci saa safara si fay wa fii xumudu naari xaadat bu xayratun wa xarat lahul asnaamu mboolem xërëm bu ñu tegoon ci kaw mbaa ñu yëkkati xërëm bi mu taxaw ñu doon jaamu xërëm bi rasulullaay dafa gane jamono xërëm bi rot xërëm yëpp wa xarat lahul asnaamu tun kila aadiya xërëm yi rot ba pare njattu ngir noonee xërëm yi dañoo daan wax ñi leen di jaamu yéen suñuy noon ngeen ndax fekkoon nit danañ ko jaamu ki ñu war a jaam moo juddu tey noonu nag nga xam ne yàlla publicité juddu rasulullahi looloo tax ñuy màggal juddu rasulullahi du bidaa juddu gi du bidaa de ndax bidaa mooy lu ñu sos waaye yonent bi dafa waxoon ni lépp loo xam dañ koo sos sama gannaaw te mu nekk sos woo xam ne du joxe bàkkaar tiyaaba lay joxe te mu tegu ci sharia ak sunna yonent bi neen d'accord naa Cheikhuna Tidiane dafa waxoon ni gannaaw rasulullahi li ma fi sos yëpp lu ngeen fi dégg man Cheikh iza sami'tumu anni shay'an fa zinuhu bi mizan ash-shar'i fa maa waafaqa fa xuzuhu wa maa xaalafa fatrukuhu Cheikh nee na lu ngeen dégg ne maa ko wax teg leen ko ci balance sharia ak sunna bu dëppoog moom Cheikh nee na maa ko wax bu dëppoowul waxuma ko Seydul Hadji Malick nag li mu sos muy gàmmu rasulullahi gannaaw bi ko yàlla defee ni mu ko def ba pare bi ko yàlla siiwalee def ko ni mu ko def Seydul Hadji Malick sos ko waaye da koo teg ci sharia ak sunna mooy ala azimu leelal wilaadati xisbatan xam nga sa julli ci yonent bi ak tagg yonent bi amul bàkkaar te gàmmu gi loolu rek lañ ciy def julli ci yonent bi ak tagg ko xoola burdi bi mu tàmbalee ba léegi xam nga lu ñuy jàng ci Tiwaawan guddi gu ne mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi kullihimi suñu paree jël benn bayit amin tazakuri jiiraanin bisi salami mazajta dem an jara min muxlatin bi demi mooy julli ci yonent bi ak tagg yonent bi loolu daa am bàkkaar burdi yi jeex Seydil Hadj maa ngi ni guddi gàmmu abal jël leen sama xilaas bi ndax dafa way ci rasulullah téere boo xam ne nag téere ba lépp lu waay way ci yonent bi baax na waaye téere boobu nag da nga naan téere bi moo gën a kawe yëpp yaa man atam ma xilaas yi la wax faiqan duraran qad zayyanat siratan min xiiratin nuzumi bi ñëpp di way rasulullahi li ñu way yonent bi yëpp ay wurus la waaye yaa man atam ma yow yàlla mi matal sama xilaas bi faiqan nga def ko mu kawe duraran wurus wu waay way rasulullahi moo tax lu waay way yonent bi wurus la ak leer way yëpp a baax moo tax Seydi Hadj Maag wayul burdu waaye mu jël burdu di ko jàng ci Tiwaawan ba dootoo dégg ñu naan gàmmu gi tàmbale na burdu bi tàmbale na ngay dégg téere bi moo tudd al burdatul madixi fii madixi xayril bariyat la téere bi tudd waaye su tàmbalee dañ naan burdu bi tàmbali na luy waral burdu bi tàmbali na mooy téere bi la ñuy jàng téere bi tudd burdu moom la ñuy jàng moo tax naan burdu bi tàmbali na Seydi Hadj Maag ni ñoom li ñu way yëpp ay wurus la waaye man sama xilaas bi nag faayeqan duraran kawe na wurus yëpp ndax lu tax mu kawe leen xat zeyana dafa taaral siiratan jikko yi nga xam ni min xiirati nuzum mu ngi jóge ci tànneefu nosaye mooy rasulullahi dafa taaral ay jikko moo tax mu kawe ci yëpp mu ni nag bu guddi gàmmu jotee jëlaat leen ci guddi gi sama téere boobu di xilaas ma way ko ci rasulullahi xoola burdu li muy bari li téere bi siiw 160 bayit la 160 point mi 160 la abyaatuha qad atat sittina ma mi atin farrij biha karbana yaa waasi alkarami 160 bayit la téeméer ak juróom-benn fukk xilaas xam nga ñaata bayit la li mu inna batcha mooy junniy bayit ak juróom-benn fukk ak ñaari bayit 1062 kon bari na moo pubee moo ñoo bokkit benn baxru bu mu leen bind burdu ci baxru basit lañ ko bind xilaas ci baxru basit lañ ko bind mu ni bu guddi gàmmu gi nag jël leen sama xilaas bi ñu ni ko si buñ ko jëlee nu ñuy def mu ni la ngeen doon wax ca burdu rek ngeen di wax bu dara changé xam nga fee mawlaaya salli wa sallim la ñuy wax daa iman abadan mawlaaya mooy yàlla lañ ci jublu yàlla yow sama borom sëlli yàlla na nga dool julli wa sallim te nga sëlmal mawlaaya salli wa sallim daa iman nag boo xam day sax abadan ba faaw mel ni yàlla dani ci kan lay julli mu ni ko ala habibika ci sa soppe ba al muxtaara mawlaaya salli wa sallim daa iman abadan ala habibika xayril xalqi sa soppe bi nga xam ni ala habibika xayril xalqi kullihimi yonent yëpp moo ci gën lu mbindeef boo bind moo ko gën kullihimi mbooleem seen bu guddi gàmmu jotee nag mu ni jël leen xilaas mooy wasalliyan yaa ilahi wajziyan abadan anna muhammadan al muxtaara fil qidami ba tey julliwaat ci rasulullahi la su ngeen paree tàmbali leen wa xaaza maa xaaza lakin laa yumaasalu min tawaaduin wa xushu il qalbi wa ratami ba tey di julli ci rasulullahi di tagg yonent bi mooy burdu yëpp mooy gàmmu gi loolu la Seex Seydul Xaaji Maalik instauré kon loolu benn bàkkaar newu ci benn bàkkaar newu ci benn bàkkaar te tax way yonent bi amul bàkkaar soo demee ci xilaas boobu am na koo xam ne dafa fecc kanam yonent bi
bi mu feccee ci kanam yonent bi ñu laaj yonent bi ndax lii ñu def bàkkaar am na ci yonent bi ni ko bàkkaar amu ci te lii mooy sa caabi aljana moo tax fahal alayya wayhakumu in lahawtu min xaraj mag ñi dañ daan wax ni feccal yeneen bàkkaar amu ci waaye Seydil Hadj Malick dañ ne bu fi kenn fecc bu kenn fecc ñu ni ko lu ñu def mu ni toog leen ñu way rasulullahi nan neex seeni xol ba defar leen bëgg loo leen yonent bi waaye bu kenn fecc moo tax kenn du fecc li ñuy def rek mooy way yonent bi julli ci moom xol yi chargé waat feesaat dell ci bëgg yonent bi te nag jàmm bi lenn rek la am digganteem ak borom mooy bëgg yonent bi soo ko mënta am ëllëg ci kanamu yàlla perte nga julli yi ñuy julli woor yeeg xaj màkka yeeg azaka yeeg lépp bu neexee yàlla nangu bu neexee dellooñu waaye dafa am lu ñuy wax sopp yonent bi mooy bëgg ko kenn du bëgg yonent bi yaram wa sa yaram dem safara yonent bi moo ne maxtulita xubbi bi qalbi ahadin illa wa harama allahu jasadahu min an naar yonent bi nee na bu ëllëgee bu yàlla dekkalee jaam ñi jëmm joo xam ne xol ba am na tuuti ci bëgg ma man rasulullahi yaram woowu day xaraam safara sooy way yonent bi nag yi fekkee fu ñu ko wee bu yàggee nga bëgg ko soo dee julli ci moom bu yàggee nga bëgg ko ndax yonent bi dañu kuy julli ci man yàlla julli ci yow te yàlla loolu la digle inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi man yàlla man ak sama malaaka yi ñu ngi julli ci yonent bi kon julli leen ci moom Seydil Hadj Malick fexe ba bu weeru gàmmu teroo adduna bi day saf ak julli ci rasulullahi ndax dañ daan burdu fii Tiwaawan foofu rek lañ ko daan defee kooku nga tudd léegi muy sëñ Mansour borom daara ci xilaafaam moo joxe ndigal nañ tës burdu yi mu wër àdduna foo dem nag zaawiya New York ña ngay burdu zaawiya Paris ña ngay burdu wa zaawiya Italie foo dem ci àdduna monde entier ba Turquie ba Canada foo mën a dem ñu ngi burdu boobu nag ki ko sos ba tax guddi gu ne ñëpp di maase di julli ci yonent bi di ko tagg mooy Seydil Hadji Malick te man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati moo tax képp koo xam ne def nga gàmmu yàlla jox la tiyaaba soo ko defee ni ko Maodo waxee mooy isa lam yakun naxwal xaraami udul bu ci dara lu xaraam dugg soo ko defee rek Seydil Hadji Malick nee na lu ma ci am bu ëllëgee ma bokk ak yéen lu ci waay amit gannaaw Seydil Hadji Malick yàlla Seydil Hadji Malick ndax moo ko sos. dëgg la non soxna dama wax ni yàlla moom amul ay hippodrome ay course nii amu ko ay fasu course ay nit ay jël xaalis teg ko dugal ay fas ci biir fas yi ne fa course bu paree ñu ni fas bii moo raw kii mooy première kii ay deuxième kii ay trois yàlla amul loolu yàlla kenn la jël yàlla ñaata yonent la wàcce 124000 bi ñëpp wàccee yonent bi mujjee ñëw waaye yàlla dañu bi ñu ñëwee mooy seen sang mooy xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin yamu ci waaye xayru xalqi laay kullihim moo leen gën ñoom ñëpp noonu mu gën a yonent yi nag loolu taxul indiwul problème ci biir wëli yi nag ni nabi marhamatin amee noonu la wëli marhamatin amee waaye am na loo xam ni ñoom kursuñu woon ñoom sëriñ si léegi dañuy toog kii naan diwaraw kii naan diwaraw xam nga Maam Alxaaji Mansuur lan la wax dañuy dafa am lu ñu tuddee gattaxu rawante xam nga gattax ci jamonoy ndaw xale yi dafa am benn gattax bu luñ daan samp ci digg bi daw di wër ku ci njëkk rek yaa ko jël loolay gattaxu rawante Cheikh Alxaaji Mansuur nee na qasbu sibaaqi xawaahu fii xadaasatihi sinnan fa laysa yura fil asri sharwaahu nee na gattaxu rawante bi yonent bi sampaloon awliyaullahi taala yi nee na sama bàyyi Seydil Hadji Malick sempi na gattax moom jël na ko xawaahu làq na ko ñu ni ko kañ mu ni fii xadaase ca ba muy ndaw ñu ni ko ndaw ci lan mu ni sinnan ci ay at laa wax waaye Seydil Hadji Malick dafa judd rek doon mag ndax dañuy wax ni acheikhu lughatan huwa alkabiru fi sinni waaye wastilaahan al muntahi fil ilmi walaw kaana saghiran Seydil Hadji Malick ne dafa judd rek yàlla jàngal ko mu xam gattaxu rawante bi mu ni làq na ko ba muy ndaw xawaaw fii xadaase si nan nee na fa lay sa yura doo gis mu ko fil asri ci jamono charwaaw ku mel ni Seydil Hadji Malick jamono bi doo ko gis ñu ni ko waa ci lan la raw mu ni waxuma ci yii ngeen di wax nag ilman wa zuhdan wa xawfan xashyatan wari an xuriyatan safwatan ma xusni maraahu ilman ci xam-xam la Maodo raw te xam-xam looloo ñor yàlla ndax taarifu ni xam la an taabuduni wa zuhdan ak dëddu àdduna xawfan ak ragal yàlla xasiyatan ak ñaari ragal dafa am benn bi ragal yàlla ci xol la beneen bi ragalu tiit la da ngay ragal pare ànd ak di màggal yàlla mooy xasiyatan ilman wa xawfan xasiyatan wariyaan wareet ak sàmm li mu jàng yëpp moom Seydi Hadji Malick sàmm na ko xam nga da ngay gis ku jàng ba pare jàng ba xam waaye def li la neex loolu mooy kooku jàng na waaye sàmmul Seydi Hadji Malick ne bi mu jàngee dafa sàmm mooy wariyaan xuriyatan ak gore ala himmati la ñaanoon yàlla fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati yàlla maa ngi lay ñaan man Seydi Hadji Malick nga def ma gor su set wecc alxurru xaalisan nag mooy dañuy wax ne alxurru indal qawmi mooy man xalasa an riqil axyaar mooy da ngay fexe ba sell ci jaamu keneen ku dul yàlla soxna si koo topp
daw di wut ci moom dara wala nga topp ay taalibe Seydi Hadji Malick bu toppoon taalibe yi gàmmu gii ñu ñëw amul benn sëriñ boo xam ne sas nga kenn ci waaw Seydi Hadji Malick dafa bañ dafa bind ni wala tutaalibhum min al qalili wala min al kathiri yaa xalilu illa allazi samahati nufuusu bi bazlihi fa zalika nafiisu maam Maodo nee na yéen sama waa kër amu leen droit ci woo benn taalibe sas ko dara nee na ku antan dara nag ci ba keewi ba kanam ak xolom bu sedd ba indil leen ko jox leen ko jël leen ndax alkaraamatu laa todo teraan kenn du ko delloo waaye bu leen woo kenn sas ko loolu mooy xurriya mooy gore soo fi nekkoon taalibe nga yaakaar leen xalif général Tidiane def déclaration daan ne diw joxe nangam diw joxe nangam diw joxe nangam pour organiser gàmmu gi bu boobaa taalibe dañ leen ni moom te koo tiim ni ko ku la tiim ni la iyyaaka na'budu yow sëriñ bi yow laay jaamu da nga naan ko wa iyyaaka nasta'iin yow laay dimbali ko mooy del wut di ma indil fii nag loolu amu fi fii benn buur moo fi ne bu ñuy jaam mooy jalla jalla wa azza kamaaluhu benn yonent moo fi ne bu ñuy topp mooy Seydina Muhammad maam Cheikh El Hadji Malick ki ko jox tariqa bi mu yor muy tariqa Cheikh na Tidiane dafa wax ni Cheikh mooy sama sëriñ kurusam laa yor mu ni waaye royu ma ko ki ma teg sama bët di ko roy mooy Seydina Muhammad maamam ndax walakum fi rasulillahi uswatun hasana kooku muy roy nag muy Seydina Muhammad maam ñoom ñëpp moom lañ doon liggéeyal maam Maodo nag dafa wax ni moom laay liggéeyal te xool naa liy jëriñ diggante nit keeg yonti mooy cofeel ma defar sama cofeel mu de aadatu la wax xubba rasulillahi mahsharati li kay yulaqiyani fi awali zalami kama wahabta lana tartiba siratihi fahab lana liqtida yaa haadiyatahimi yàlla maa ngi lay ñaan yow mi ma may ma mën a jàngale siira yonent bi mooy ay jikkoom nang ma moyee noonu ma mën a roy jikko yi ba jëfe ko ndax yàlla nee na bu ngeen royoo yonent bi bu ngeen ñëwee ma gërëm leen loolu Seydi Hadji Malick nee na ci laa leen teg yéen sama njaboot kon lépp loo xam ni day indi coow wala muy indi werante Maodo nee na génn leen ci dafa bind sax ni bàyyi leen werante iyyaaka wal miraa la wax mooy tudd ku leen werante bàyyi leen ko ndax yii ngeen di werante Seydi Hadji Malick ne nekku fi bu dee man maa tax ngeen di werante maam Maodo nee na man li ma bëgg yaakaar yu ma ko fii newul fii ñu ni ko fu mu ne mu ni ëllëg la ne amaamallaahi mu ni bu boobaa da ngeen di xaar ba ëllëg suñu dekkee di ngeen xam ku war mbaam ak ku war fas saw fatara isan jalal xubaaru afarasun taxtak am ximaaru mu ni boobaa nag foofu bu ñu fa àggee ci la yàlla di wax naan di waraw mu ni xaar leen ba foofu waaye li may dalale seen xel daal mooy maa ngi ñaan yàlla yaa rabbi sëlli alal haadi wa shiatihi wa udda jamiya fadlan fi jumu ihmi ñaan naa yàlla ba yàlla may na ma man ak sama mbooloo yëpp ci suuf mbooloo yonent bi la ñu ne kon yàlla nangul na ko kon waxuñu ni moo yor affaire bi directement waaye wax nañu ko kon nag loolu mooy mbir mi nañu bàyyi sëriñ si ñuy jël di leen tëkkale beneen bi ci des soxna si am na feebar bu ne ci réew mi nañ ko bàyyi gëm Seydi Hadji Malick ba tax nga saaga beneen sëriñ ku ko def alko gëm beneen sëriñ ba tax nga dugg ci réseaux sociaux yi saaga Seydi Hadji Malick boo ko defee da ngay alko ndax yàlla moo ni man aadaali waliyan faqad azantuhu bil harbi yàlla nee na waxul ku saaga wax dani ku noonu sama benn wali man yàlla man nga attaqué guerre léegi nag yow nga gëm benn waliyu jël sa làmmeñ saaga beneen waliyu boo ko defee di nga alko àdduna te boo deewee dem safara bu kenn saaga kenn Seydi Hadji Malick santaane wu ko dafa wax ni gëm leen ñëpp dafa wax ni acheikhu dafa wax ni aturqu kullum iyaalullahi ahabbuhum anfa'uhum li iyaalihi nee na tariqa yëpp ci yàlla lañ jëm tariqa yëpp ci yàlla lañ jëm loolu la wax fa turqu kulluha ila rahmani la wax muusilatun muslikatun yaa jaani tariqa fa turqu tariqa yëpp kulluha mboolem seen ila rahman ci yàlla lañ jëm nee na muusilatun nee na boo ci jàpp muslikatun nga sóobu ci yaa jaani yow aji tonj mu àggala ci sa borom kon ki lay wax loolu kay saagaloowu la kenn kon nag réseaux sociaux yi bu ci kenn saaga bu kenn xaste bu kenn wax ju ñaaw rawatina bu ko kenn wax kenn rawatina nitu yàlla soxna nitu yàlla ñoom du ñu tarxiis laa taxut fii sabbi saadaati madaw innahum laysu bi ahli lil zalal am na ñoo xam ne du ñu tarxiis boo leen waxee lu ñaaw nag yow yaay tarxiis daanu dee dem safara waaye ñoom duñ ci bokk kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla may ñu tënku ci li ñu suñuy kilifa tënk Seydil Hadji Malick ne lim ñu tënk mooy rek topp sharia ak sunna loolu la ñu tënk topp sharia ak sunna loolu rek la ñu tënk dani bëgg gis naa de ku ni bëgg na yonent bi waaye man Maodo mbëggeel gu àndul ak cofeel d'accorduma ko de walay sa nafun la wax ala xubbin bila amalin man Maodo d'accorduma nga ni bëgg nga yonent bi te doo topp sunna yonent bi kon wataa bi an na ngeen topp sunnatal muxtaar yi taxtani mi su ngeen toppee sunna yi ku ñu tànn ki mooy yonent bi neen taxtani mi na ngeen jub loolu nag moom Seydi Hadji Malick ci la ne te ci la ñu teg ñun njabootam jërëjëf